rafetlu ànd beeg Buzz SN TV tënku xibaar yi. mu nga ak tënku xibaar yi dañ koy door rek lu ñeel wàllum politique ni ki démb si àjjuma ji yemoo ak ñaar fukki fan ak juróom si weeru octobre Bassirou Diomaye Diakhar Faye njiitum réewu Sénégal nag daal di am ab janook taskatu xibaar yi ci loolu nag mu daal di addu ci ay ponk yu bëri daal dinay addu ci kaawu Bougane Gueye Dany waaye tamit daal di addu it ci kaawu Samba Ndiaye ci loolu it moom moomu daal dinay addu dana gën a sensibiliser askan wi ngir ñu daal di amal élection yi si anam bu mu gënee. mu nga ak dañoo wéndi ba léegi ci xibaaru biir réew mi daal di àddu ba tey si lu ñeel wàllum politique ginnaaw bi nga xamee ni ki fukki fan ak juróom ñeent ci weerum octobre nag lañ daal di teg loxo ki nga xam nag moom mooy Bougane Gueye Dany si loolu nag daal dañu xam ne ni ki fanweeri fan ci weerum octobre nag lañ ko nar a àtte ni ki démb nag ki nga xam ne moom mooy waajuram bu jigéen ak ñeneen ci ay membre famille moom nag daal di koy demee seeti ci loolu nag ki nga xam ne moom mooy waajuram bu jigéen daal dinay àddu si situation bi nga xam nag moom la daal di fekkee ki nga xam nag moom mooy doomam di wuyoo ci turu Bougane Gueye Dany moom nga xam nag moom mooy président bu mouvement gëm sa bopp daal di addu si ab situation bu métti daal di xam ne nag fu mu toll nii ki nga xam ne nag moom mooy Bougane Gueye Dany ci ab perte de poids bu métti la ko daal di fekkee ci loolu nag ginnaaw bi nga xam ne nag daal nañ koy posé ab question ba xam ndax ki nga xam ne moom mooy Bougane nag dafa daal di tàmbali ab grève de la faim fu mu toll nag moom nag daal dina ci addu daal di xam ne nag loolu amul nag mais dafa ragal alimenté wu ndax xamul nag ban genre nourriture lañ koy daal di jox ci prison boobule. mu nga ka dañuy daal di descendi ba léegi ci xibaaru biir réew mi daal di addu ba tey si lu ñeel wàllum politique ginnaaw bi nga xam ne ni fan yu ñu weesu nag daal dinañuy addu daal di xam ne ni waa Sénégal nag accordé wu ñu ñi nga xam nag ñoom ñooy ki nga xam ne moom mooy premier ministre Ousmane Sonko ak ki nga xam ni moom mooy Amadou Ba ab débat bi nga xam nag naroon nañ ko amal fu mu toll nag waa Sénégal nag daal dañuy addu ci boobule mbir si ab communiqué daal di xam ne nag fu mu toll ni nag boobule débat du daal di am fu mu toll nag ginnaaw bi nga xam ne ni daal dinañuy addu ci li nga xam nag moom mooy ab loi yi nga xam nag daal dañ koy tëral daal di xam ne nag fu mu toll nii nag mënuñoo invité ñaari candidat rek si li nga xam nag moom mooy élection législative yi nga xam nag moom la ñu daal di jubali fu mu toll nag daal dinañ xam ne ñi ëpp ñi nga xam nag pare woon nañu ngir daal di amal boobule débat nag jot na ngir ñu ranger seeni micro ndax boobule débat nag du daal di am fi nga xam nag moom mooy diwaanu Sénégal mu kook mu mel ni ci boobule mbir la ñuy descendi ba léegi ginnaaw bi nga xam ne nag benn expert électoral bu yow si turu Silla moom nag daal dinay addu ci kaddu yi nga xam nag waa Sénégal nag daal nañ koy addu daal di tere boobule daje bi nga xam nag muy ab débat bu naroon am ci diggante Ousmane Sonko premier ministre ak ki nga xam ne it moom mooy Amadou Ba ci loolu nag ñu bëggoon waxtaan ci ay ponk yu bëri ginnaaw bi nga xam ne nag waa Sénégal nag daal nañ koy tere fu mu toll nag ki nga xam ni moom mooy Ndiaga Sylla daal dinañ xam ne ni fu mu toll nii article yi nga xam nag moom la ñu daal di wax muy article 135 bu code électoral nag jëmewut si li nga xam nag moom la ñu daal di addu si loolu nag daal nañ xam ne nag jot na ñooñu gën a gëstu ci boobu li mbir ndax fi nga xam nag moom lañ ko basé woo ngir daal di tere li nga xam nag moom mooy boobu li débat nag dara teguwu ci ba tax nag daal dinañu addu ni boobu li débat nag bu naroon am ci diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne it moom mooy Amadou Ba nag wax nañ ko accordé. bu ñuy jógee ci boobule xibaar nag dañuy daal di àddu ci bus Dakar Dem Dikk yi ginnaaw bi nga xam ne nag fu mu toll nii ñu ngi bëgg a changé li nga xam ne moom mooy couleur yi bu ko soppi nag li nga xam ne moom mooy fond blanc waaye nag daal di ci couvert jaune rose ginnaaw bi nga xam ne nag lu ñu faraloon a gis nag muy ku ñëw nag da ngay daal di appliqué nag li nga xam ne moom mooy sa couleur drapeau fu mu toll nag ki nga xam ne moom mooy El Hadji Malick Ndiaye nag muy ministre bu yor wàllum transport bi daal dinay àddu nag daal di xam ne ni fu mu toll nii dañuy daal di maintenir li nga xam ne moom mooy vert jaune rouge yi ndax fu mu toll nii li nga xam nag moom mooy bien public yi jot na nag ngir mu daal di gën a mën a concentré wu li nga xam nag moom mooy diwaanu Sénégal bañ a concentré wu ci benn drapeau nit wala sax benn drapeau ki nga xam nag moom mooy njiitum réew bi fu mu toll nag daal dinay jàpp ni benn changement la ñu daal di war a am nag jubali ko si bien public yi. dañuy desandi ba léegi ci xibaaru bi réew mi daal di àddu ci leneen fu mu toll nii nag ginnaaw bi nga xamee ni nomination Samba
Samba Ndiaye en tant que PK mi ngi daal di continuer wala sax di daal di wéyandi di daal di andi ay polémique ci langue politique bi fu mu toll nag ki nga xam ne moom mooy Bala Moussa Fofana moom moomu nag nga xam ne moom mooy ministre bu yor wàllum muy ministre bu yor wàllum urbanisme moom moomu nag daal dinay àddu ci kaw Samba Ndiaye daal di xam ne nag ñu bëri ñu ngi koy daal di joxoñ baaraamu tuur ma daal di xam ne ni moom moomu nag dafa laale ci boobule nomination moom moomu nag daal dinay àddu wala sax daal di posté si page Facebook nag daal di xam ne nag ñëpp ñu ko daal di jiñ loolu nag mu ngi leen di daal di jéggal ndax moom moomu nag laalewul benn yoon ci boobule mbir mu ngoog dañuy desandi ba léegi ci xibaaru bi réew mi daal di àddu ci leneen muy ab agression bi nga xam nag moom moo daal di amoon fan yu ñu weesu wala sax semaine bu ñu weesu fële sa diwaanu Gounass nekk sa diwaanu Guédiawaye ginnaaw bi nga xam ne nag benn commerçant la ñu daal di tiré moom moomu nag fu mu toll nii ginnaaw bi nga xam ne nag tiré woon nañ ko waaye nag fu mu toll nii mi ngi si jàmm ak salaam ba tax nag daal di nay àddu daal di xam ne nag lan moo waral ñu daal di koy agressé daal di àddu nag agresseur bi bu mu ko daal di fekkee nag dafa jéemoon a nangu ab sagom ci noonu nag la ko daal di menacé daal di koy tiidee moom moom nag daal dinay xam ne ni sag bu mu yoroon nag dara nekku ci fu mu toll ni nag moom moom nag daal dinay xam ne nag mi ngi ci jàmm ak salaam bu ñu jógee ci xibaaru bi réew mi dañuy wéyandi daal di dem ci xibaaru bitim réew daal di koy tàmbale fële sa diwaanu RDC foofu nag seen ab njiitum réew Félix Tshisekedi moom moomu nag daal dinay àddu daal di xam ne nag fu mu toll nii war nañoo andi ay coppite si constitution bu congolais bi daal di xam ne nag li nga xam ne moom mooy constitution bi nag àndut ak seen ab dundin ba tax nag moom moomu daal di xam ne nag fu mu toll nii nag dinañu daal di changer lu ñeel wàllum constitution bu diwaanu Congo si loolu it ñi nga xam ni ñoom ñooy opposition yi nag daal di nañuy taxaw tem daal di fas yéene fekk loolu daal di jàpp nag fu mu toll nag ki nga xam ni moom mooy njiitum réewu République démocratique du Congo muy Félix Tshisekedi nag dafa bëgg andi ab coppite ngir daal di yokk li nga xam nag moom mooy mandaawam waaye tamit daal di andi ab coppite ci li nga xam nag mooy doxalin bi nga xam nag mën na ko am si bopp réew mi mu nga ak bu ñu jógee fële sa diwaanu RDC waaw sa République démocratique du Congo dañuy jël roplaan bi daal dem fële sa diwaanu Côte d'Ivoire foofu nag ki nga xam ne moom mooy Jean-Louis Bilon muy ab député moom moom nag daal day annoncé ni ki démb ci àjjuma ji yemoo ko ñaar fukki fan ak juróom ci weeru octobre ni day daal di samp ndëndam si élection yi nga xam nag moom la ñu nar a amal muy élection présidentielle yi moom moo nga xam nag dafa daal di bokk si parti bu PDC RDA moom nag daal dinañ xam ne ni dina daal di samp ndëndam si loolu nag daal dinañ xam ne ni fi mu toll nag ki nga xam nag moom mooy président bu parti bi nag mi ngi daal di tàmbali di wàcc si terrain bi ngir daal di gën a ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy askan bi ñu daal di leen sànnil seen i carte mu nga ak mbokk yi lee fi ruusoon ci xibaar ci kaddu gi Adama Faye Ndiaye fegoog Modou Lo ci cabine technique bi waaye tamit ci caméra yi wéyandi leen ak i programme Buzz SN TV